asalaamaaleykum mbokk yi xat ñuy seetaan ñu ngi am mbégte bu mag ñëwaat seen télévision sunu média TV di chaîne YouTube ba nga xamante ne rek saa su ne da leen di indil actualité bi tey nag nit ku nekk rek war a remplir ce devoir citoyen ce devoir civique ñu ñëw tey fii ci CEM bu Cambérène 2 fas yéene ñëw de xool ana vote bi naka la fi déroulé fii ci Cambérène xool rek ana yan enjeu moo fi am waaye tamit interroger ñi nga xam te dañu ñëw di voté si ana yan problème la ñuy jànkonteel ak lan rek moo fi xew candidat yi nga xam te ñoo fi ñëw du ma def dul rek ànd ak yéen ñu dugg ci biir ma xool si citoyen ñi ñëw voté si ana naka la ñu gisee tey bés bi topp leen ma ñu dem. waaw mu mel ni rek tase nañ kenn kam te ne kii moom sama frère la sama mbokk la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la bàyyi nga présenté wu ñu ànd ak waa sunu média. salaamaaleykum Ndeye Faye maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal xewal yu sax dàkk ci barke maam Seydi. Pape tey nga ñëwoon rek fii ci CEM Cambérène voté si nga ñëw rek remplir ce devoir citoyen tey vote bi ana naka nga ko passé. kontaanuma. lu tax. ndax parce que dama ñëw di voté bi ma ñëwee dem si mbeñ gàcce bi ba def ki ma war a jonganteel. dugal ko ci enveloppe bi ñëw war ko dugal première ndaw si dafa ni ma demal deuxième muy bureau 6 ma dugal ko bureau kii gisee deuxième léegi mu ni ma jëlaatal nga delluwaat bi ma delluwaatee ñëw mu ni ma deuxième ma ne ko kon bii lu mu fiy jariñ comme ñaar la première la ak deuxième ma ñëw pour dugal première nga ni naa ko yóbbu deuxième ma dugal deuxième ñëwaat nga ni ma dugalaatal deuxième lii ma ban dëkk la netim ndax parce que nit ñi il faut ñu jox leen seen àq ak seen yelleef ñu bàyyi leen ñu xool li leen doy ñu def ko mais ñëw ba tey jii nga ñëw pour voter bàyyi say nelaw ak lépp ñëw di voter ñu ni la dugalal première dugalal deuxième nga dugal deuxième ñëw defe ne da ngay dugalaat première ñu la delloowaatal deuxième après ñu ni bulletin nul. waaw loolu est-ce que amul rek du indi ay jafe-jafe rek si dëkk bu mel ni Cambérène dëkku diine dëkku lislam waaye dëkk bam te ñëpp ay mbokk lañ ñëpp booloo loolu est-ce que du indi rek ay jafe-jafe si. non day indi jafe-jafe ndax parce que nit ku nekk yaa ngi ñor di jëmale sa boor te yàlla noppi na tim mais lu mu mënti dem rek naka dëggalal quoi ndax dëgg moo njëkk moo mujj nan respecté nit ñiy ñëw di jongante fii di bàyyi seen nelaw ak seen i yitte pour voter nan leen jox li nu moom ñi nekk si biir gise bi nan am kenn koy interprète taxaw ci buntu bi boo ñëwee mu dalee éduqué mais duñ la éduqué nga bàyyi bay ñëw bëgg a dugal première ñun la dugalal deuxième nga dugal deuxième ñëwaat defe ne première ngay dugal ñun la dugal deuxième nga dugalaat deuxième ñaari bulletin deuxième après bu nekkee bulletin nul wala benn bi lañ ci accordé amul sens quoi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm metti na ma nag torop mais yàlla baax na. yàlla baax na que le meilleur gagne kon mi ngi doon rek Pape Diagne di la jaajëfal bu baax a baax wax ji am na solo duñu def du débat rek doxantu nànk dugg ci biir xool kan la ñuy tasalaat mu wax rek xalaatam ci bés bi. waa sunu média TV ñu ngi fii ci CEM Cambérène 2 tasal nañ keneen rek ñu présenté bàyyi ko mu présenté wu nuyoo. Bonjour, c'est monsieur Ndiaye, le mandataire du parti Ëllëg Sénégal. Donc, nous sommes là depuis ce matin et je pense que vous êtes les bienvenus. Merci beaucoup monsieur Ndiaye est-ce que mën nañu xam ana ban heure la rek vote yi commencé ak bi ngeen commencé ba léegi ndax amul benn incident rek bu fi nekk. Bon, on a démarré comme d'habitude à 8 heures. Par contre, dans l'autre centre, ou par exemple, je dirais, c'est un centre, mais il y a 3 bureaux de vote qui sont au niveau du CEM. C'est là où on a accusé un peu de retard parce qu'il fallait faire le tour pour installer le matériel. Est-ce que vous pouvez parler wala. waaw effectivement waaw ñu man la monsieur Ndiaye ma représenté parti Ëllëg Sénégal di leen dalal di leen wax ne démarré nañ vote bi ci 8 heures macha allah tout se passe bien à part quelques manquements rek. comme yan manquement ak ñaata bureau de vote moo fi nekk. il y a 16 bureaux de vote. 16 bureaux de vote. Les 3 sont là, les 3 sont dans l'autre. ana yan manquement moo fi am depuis ngeen commencé suba ak léegi. Manquement yi am mooy cette fois-ci on a constaté tout juste que par rapport à les arrêtés et les affichages on a accusé de retard et par rapport aux listes les listes que devaient avoir les représentants de bureau ils ont des problèmes il y a tout juste un dysfonctionnement par rapport à ça. lan moo waral loolu lan moo tax loolu. li waral loolu d'habitude on recevait au niveau de la préfecture ay récépissés qu'on délivrait aux représentants siégeants mais cette fois-ci on nous a seulement délivré une seule liste et à partir de cette liste-là on devait orienter les siégeants. waa léegi sa taxawal nga wax ko waaw monsieur Ndiaye mu mel ni rek li nga wax am na solo kon rek duñu def du bàyyi la ginnaaw jot amul nga dem continuer liggéey bi ñu ngi def suñu émission mu mel ni mi ngi koy bëgg a yàqate gis grand fait la jóge naan kenn joxewul consigne foo ko teg loolu parce que looloo am attention
ba ñu commencé ba léegi est-ce que dégg ngeen ku leen ne rek diw tel kilifa dina ma joxe consigne. waaw dañuy dégg rumeur yi rek. ñu ne comme dégg mukk ñu ne leen ne kilifa bii wala kilifa baa ma ko jox wax bu yàqu la. intox la ñuy def rek pour jéem a jouer ci conscience su citoyen commune bi parce que xam nañ ni ñu mel ci ëtt bi xam nañ ni ñu mel ci diine bi xam nañ ni ñu mel ci kër ëtt Maam Limaamu donc conscience nit ñi dañuy jëm a yàq naan dañuy joxe consigne liste unique c'est faux je le dis je martèle une fois encore c'est faux kenn du la ne diw moo joxe consigne amul ñi wax ne dañ joxe consigne dañuy wax ban kilifa diine moo joxe consigne doo ko dégg. kon loolu mais loolu tamit est-ce que yéen tamit amu leen si benn part de responsabilité parce que bu fekkee ni communication bi dafa am problème ñii di wax fii ñii di wax fii dëkk bu day ni Cambérène bu nee kilifa diine léegi loolu est-ce que yéen tamit amu leen si part de responsabilité est-ce que waru leen woon génn def ay caravane wax lépp pour fësal loolu parce que information bi du ñëpp si jot. boo xoolee campagne bi yëpp jóguñ ci di wax ne consigne amul mais malheureusement il y a certains journalistes yoo xam ne peut-être que ils n'ont pas été à la bonne source ou bien bokk ils ont été influencés. Qui, dans leurs interventions, fassent croire aux gens que dañu joxe consigne alors que c'est pas vrai. Ce qui ne nous a pas du tout empêché tout de même de faire le tour de la ville, le tour de la commune pour dire aux gens que kenn joxewuñ consigne. La preuve qu'on nous dise kan moo joxe consigne bi ils ne vous le diront jamais. C'est faux kenn joxewul consigne. kon nag li yokk mooy loo ci yokk ay góor fi nekkoon nañ mos jigéen góor ñi bokk comme niñ ko waxee wax ji jeex tak di ñëw rek di xool vote bi ana naka lañ ko passé fii ma tase nag sama benn yaay dama koy bàyyi mu présenter nuyoo wax ñu rek moom dafa mel ni remplir na devoir citoyen na ba pare. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. li ma war yëpp def naa ko remplir naa ba mu baax def li ma war a def am mbégte ak contentement si ñëw fii di voter ndax c'est un devoir citoyen du loolu ma xool ki gën si ñu ki ñuy defaral ki ñu bëgg ma woteel ko yàlla na ko yàlla may ndam kontaan naa bu baax sama yaay ji mais duma la bàyyeegum nga dem mu mel ni lii nga def nii rek moom la képp kuy citoyen war a def nga ñëw remplir ñu bëggoon xam rek tey ana ban conseil ngay jox surtout sa mbokku jigéen ñi ak bis bi dafa war ñëpp dañu war a génn. tubaarkàlla jigéen ñi li leen war mooy takku ba dëgg takk ndig yi tëj kër yi delloo wàññi ñëw ci école bi voté ndax ñun ñëpp la war ndax ku am loo bëgg kat da ngay def dara. te bu ñu mànkoo doon benn takku ba dëgër doon benn say fal ki ñu war a fal sunu aajo faju am du noonu la jigéen ñi ma gis ñuy utiliser tout le temps lépp lu am jigéen ñu jox ñu benn voile ak 2000 francs ñuy tàccu suba ngoon gu dégg bëccëg ñu ñuy utiliser mu mel ni loolu dafa xew bi léegi mu mel ni ñëpp dañoo yeewu. loolu laay bañ man kenn du ma jënd sama rab loolu lay bañ bu may dem damay dem ak sama xol ki ma bëgg dama lay bëgg rek te yàlla tax séntuwuma ci mbubu séntuwuma ci ñeenti téeméer lii laa def. kontaan nañ ci yow kii mooy sunu yaay Sophie Mbaye Sophie Pène di la jaajëfal merci beaucoup sunu média la ñu àndal ba tey rek duñu def lu doxantuwaat seetaan rek kenn ka nga xam te ne rek tey ana naka la ñuy wax rek vote bi ana naka la ko passé ñu nekk fii ci Cambérène ba tey di fàttali rek sunu mbokk internet di jaajëfal ñëpp nag parce que gis nañ rek calme ak yar ak teggin bi nga xam te ne rek moom lañ ko defee fii ci Cambérène acca ma seeti keneen ça va ba tey rek ñu ànd ak waa sunu média ñu ñëw rek fekk fii nag ñi ñu ngi toog ñoom da ngeen dugg ba pare wala da ngeen di raa. dañuy raa. tey bés bi mu mel ni rek calme lañ saytu fii ci Saint bu Cambérène 2 ana lan ngay wax rek ak ban conseil nga jox sa mbokku jigéen yam te ñu ngi lay seetaan. xanaa voté rek si jàmm képp ku si yàlla may ndam muy sa njëglaay ñu voté si jàmm ñibbi si jàmm ba ne commentaire loolu la. ndax bu xeex amee wala ñu jàpp kenn wala fitna am sunuy doom duñ si mucc sunuy rakk duñ si mucc sunuy mag duñ si mucc ba léeg-léeg sax sunuy parents duñ si mucc ndax ñëpp ay am fitna ndax dëkk bam te ne dëkkub diine la ñëpp bokk day bokk baay ñëpp ay bokk lañ kon ban conseil nga jox tamit xale yu ndaw tout tànk yi bu ñu voté ba pare. maa ngi leen di wax ku si voté ba pare na nga ñibbi ndax nit day am kilifa soo paree voté ki yàlla may ndam am ndam soo paree dem ñibbi toog sa kër taal sa télé déglu say résultat boo ko defee. doo xeex doo xuloo Sénégal jëm kanam. sant nañ la bu baax gërëm la kàddu yi am na solo soxna si ñu ngi leen di. maa ngi leen di fay. ana ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne dañuy nekk ci centre de vote yi di jubilé wala di fésal ki nga xamante ne rek moom la ñu war a votel te vote bi dafa war a nekk secret ban conseil ngay jox ñooñu. waa nit moom dafa war a def rek liy yoon ndax àdduna amul solo lii période la rek day jeex waa nag kenn ku ne jubilé moom du yoon kenn ku ne ki nga bëgg ci sa xol ya xam nga ko.
demal nga voté ci jàmm du ki nga bëgg nga votel ko ñibbiwaat si jàmm ak salaam waaw loolu daal moom mooy dëgg moom mooy yoon te loolu la ñëpp war a def waaw. ñu lay sant bu baax di la gërëm di la wax ji rafet na ba tey rek ñu ñëw seet rek gis nañ sunu benn tonton ñu bàyyi ko moom tam mu wax rek ay impression ana naka la gisee bés bi papa ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal gépp xam nga di ñaanal électeurs yi ku ci nekk nga dem voté ci jàmm ñibbi ci jàmm ndax lii jongante la rek affaire gox la ku nekk luy defar sa gox moo tax mu ñëw naaju tàng yi su fi nit ñi taxawee yaakaar naa ne pour luy defar dong moo tax ñu ñëw taxaw man daal li may sant ñëpp muy góor jigéen surtout xale yi ndaw ñi nañ dem voté suñ paree ñu ñibbi ki yàlla def na mooy gañ yàlla moom pare da ba pare kon Sénégal ñun ñoo ko bokk nañ ko rafetal rek bañ a yàq dara bañ a gaañ kenn ndax koo fi gaañ sa mbokk ngay doon ñi nga xam ne nag ñooy jongante ñoom tey soo nekkee ak ñoom nekk ci coow li suba ñooy ànd waaw ku ci am dëj di nga dem jaale ji ko ku ci am ngénte di nga ko dem ca ngénte la jàmm daal yal na ci yàlla def jàmm sedd guy fi moom Cameroun la xam naa ne yaakaar naa ne jàmm rek moo fi am daal dëkku bàyyi laay séedi la daal waaw jërëjëf rek. waaye di la laaj rek ndax kaay ma defaral leen seen gox ndax jar na xiiroo ak ngaayoo ndax candidat yi violence bi nga xam te nag nemmeeku nañ ko boobaak léegi rek ci campagne électorale bi ndax jar na ko ak nit ñi tamit est-ce que jotul ñu yeewu ndax bëri na lu ñuy wax la plupart même chose rek la ñuy def tey ana ban conseil ngay joxe waat rek ñooñu ana la lan nga ñi nga xam ne daal ñooy laaj pour taxal gox bi ku ci nekk rek mën nga defar sa gox xam nga nag ñoom la fi yàlla teg ñuy laaj jarul xiiroo jarul ŋaayoo lépp loo xam ne lu ci waay mën a def la loo xam ne luy defar la nga def ko dige bi te mënoo li ngay dige it amul benn njariñ waaw amul njariñ juróomi at yàggut ku fi nekk daal ci loo mën a nekk foo mën a nekk na nga góorgóorlu defar sa gox waaw su juróomi at yi matee li nga fi def moom du lu ñuy wax lu ñuy gis lay doon suñ ko gisee nit ñi lan ne yow kat yaa na doy suñ ko gisut it la ñu di fi jëlee te fi mu nekk nii xale yi ñëpp a màgg xale yi màgg nan yeewu nan waaw kon suñu réew mi ñun xale yi lañ koy bàyyee ñoom moom réew mi yal na leen yàlla may wér may leen kattan may leen xel mun ko defere ak dal jaajëf merci. jërëjëf sant nañ la bu baax gërëm la ci kàddu yi rafet yi tey ñu indi woon leen lii rek fii sunu média TV àndoon nag yéen gis nañ ci subaak léegi sunuy élément ku si mel ne Adama Diouf mi ngi woon fële ca école Cambérène 1 tey ñun ñu nekk fii ci seen Cambérène 2 ànd ak Mame Seydou sunu monteur sunu technicien sunu caméraman bu baax bi di jaajëfal ñëpp di wax rek comme sunu papa ji ni mu ko waxee léegi jongente la waaye jaru xuloo jaru xiiroo jaru ŋaayoo kaay ma defaral la sa gox loolu jaru xuloo def nañ seen campagne ba pare wax nañ li ñu bëgg léegi nag ñun citoyens yi ñooy remplir sunu devoir dem def lépp si jàmm ak salaam di ñaan yàlla sunu borom mu teg si dëkk yépp ka fa gën ñu maytu violence parce que xeex ak fitna képp ka nga xamante ne rek da nga koy xëcc bu ñëwee sa kaw nga rëccu ko kon nag di leen sant bu baax di leen gërëm sunu média TV la woon di leen jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf